fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. gannaaw bi ñu leen nuyoo sant borom bi subhaanahu wa taala julli ci yéen salaam xutba bi li muy wax mooy suñu diine ji nga xam mooy diine lislaam nga xam ne suñu borom daf koo wàccee ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam diine la yoo xam ne si diine juy boole la diine la yoo xam si day def ñëpp ñu nekk ay mbokk gannaaw bi ñu nekkee ay mbokki deret nekk ay mbokki xeet nekk ay mbokki réew dafa am beneen mbokk goo xam si mu ëpp doole loolu lépp mooy mbokkum lislaam moo tax ñu gis suñu borom subhanahu wa taala ci alquran wax ni buum gi nga xam ne si moom mooy yow julli ñëpp daf leen benn say mooy lislaam moo tax mu ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mu tere li ñuy wax farfarloo ak kenn ku ne ni man dong la wala xëccoo ndax loolu day waral néew doole ak diine ju des gannaaw moo tax mu ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhaba rihukum bu ñu demee ci alquran ba tey suñu borom subhanahu wa taala dafa def li ñuy wax alxasru ci arab mooy boole jullit ñëpp def leen benn say takk leen comme ni ñuy boolee benn say mat takk ko mu ni innamal mu'minuuna ixwatun jullit ñëpp képp ko wax laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah kooka wax sa mbokk la waaye kooka waxul moo def mooy sab noonu bu ko defee nga xam ne suñu borom jullit ñi ànd nekk benn yitteel na ko yitteel goo xam ne si wax na ni bu ñu yëgee ni ñàkk ànd mi ngi am wala xar-xar mi ngi am wala yàqu-yàqu mi ngi am diggante jullit ñi moo xam xuloo la wala xeex wala ab wuute nee na moo xam diggante ñaar la wala ñett wala mbooloo wala ñaari kër wala ay famille nañ jug wala boog na am ñu jug sol seen dàll jéem a fexe ba jubale ñooña ñu nekkaat benn ñëwaat ci lislaam gi ànd mu waxaat ni fattaqullah wa aslihu zaata baynikum na ngeen ragal yàlla te ragal yàlla kat bokk na ci boo gisee diggante buy bëgg a yàqu nga fexe ba mu defaru kon ñaari aay yi buñ ci sukkandikoo day war ci bépp jullit ak fu mu mën a ne mu bokk ci ay rôle yi nga xam dina ko jouer ci biir lislaam gi mooy defar ay diggante yu nar a yàqu moo tax gox bu ne ak koñ bu ne ak dëkk bu ne war nañoo am ñoo xam dañ leen délégué buñ yégee ñaar ñoo xam seen diggante dafa yàqu wala ma ngay bëgg a yàqu ñu jóg fexe ba diggante bu defaru mel na meloon ndax loolu la lislaam bëgg loolu alxuraan naan na am benn kuréel ci yéen jullit ñi ñoo xam ni seen liggéey mooy rek di defar ay yàqu-yàqu di jàngale di waare di digle lu baax di tere lu bon wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri umma mooy benn kuréel boo xam ne dañuy taxaw di defar diggante yi ak di jàngale li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg kon julli ñi nekk ay mbokk ànd lu soxal suñu borom la waaye soxal gi mu ko soxal moo waral yàlla suñu borom indi ay àq yoo xam ne si ñun jullit ñi àq yooyu dañ ko war a joxante suñu biir ak ay warteef nga war a jox kii àqam mu jox la sa àq nga war koo yem fii mu yem la fii ndax loolu mooy tax ànd gi mën a sax mën a continuer bokk na ci yooyu juróom benn yi nga xam si ñëw na ci xadis boo xam si muslim moo ko solo xadis bi di wax ni bokk na ci àq jullit ak moroom jullitam lii tax seen diggante mën a yàgg te mën a sax te mën a neex
mooy li ñuy wax nuyoo dañ koy ñàkk sa waaye nuyoo lu mën a defar diggante la. nuyoo romb nit nuyu ko wala nit nuyu la nga fay ko moo tax mu ni raddu salaam, ndax ñàkk nuyoo wala ñàkk fay nuyoo day waral ñaaw njort gu am diggante ñaar ñi nga xam si ñoo ko séq. waaye bokkoon ci àq yi tamit seeti ku feebar, gox bi nga dëkk wala koñ bi boo fi yëgee sa mbokkum jullit moo xam si dafa tawat nga dem seeti ko ngir yàlla, te boo demee nga dalal xelam te ñaanal ko, ndax ñàkk seeti gi tamit day waral ñaaw njort gu am day yàq diggante yi. waaye bokkoon ci tamit àq yi ijaabatu daawa, mooy sa mbokkum jullit bu xewlee wala xewlewul sax mu woo la mbaa mu yëgal la te nga mën a teew amoo benn ngànt nga dem teew ci wooteem boobu bu fekkee lu naqar yàlla néew fa. waaye bokk ci àq yi tamit li ñuy wax ndokkeel ku tisolli, bu ñu tisolli nga ni ko yarhamukallah, kooku tamit ne ci àq yi la bokk, ndax ñàkk ko wax tamit mën naa waral mu ñaaw njort. waaye bokk ci àq yi tamit nee na nga bañ a tooñ sa moroomu jullit, bu ko tooñ ci alalam, bu ko tooñ ci njabootam, bu ko tooñ ci deretam, bu ko tooñ ci daraam. juróom benn yi mooy yi nga xam si moom la xadis bi indi muy xuquuq asaasi yi nga xam si moom moo jiitu. waaye borom xam-xam yi indi nañ yeneen àq yu baree bari yoo xam si jullit ñi dañ ko war a joxante seen biir ndax ànd gi mën a tax mën a sax. bokk na ca li ñuy wax al wafa wal ixlaas, mooy matal kóllëre. kóllëre nag des na sàmmanteeg moom ci ñi dund ak ñi dee, ndax ñàkk matal kóllëre tamit ne lay waral bàyyante di am. waaye tamit bokk na ci yi ñu war a moytu mooy sa xarit wala sa mbokkum jullit ab noonam nga dem di xaritoog moom, ndax xam nga ni kii sa mbokkum jullit la waaye xam nga ni kii ab noonam la nga dem xaritoog noonam, loola mën naa waral tamit ñaaw njort gu am diggante ñaari jullit yooyu. waaye nag dafa am lu am, mooy man mii kii mën na maa bañ a neex ci defuma dara te mbokkum jullit la, jotewuñ dara, ma mere ko def ko ab noonu. loolu tamit ndax dara war tamit yow tamit nga bàyyi ko ngir loolu? man ma am sama problème bopp, kii neexuma ndax defuma dara ma noonoo ko, bëgg itam yow nga noonoo ko, su boobaa nag loolu lislaam waxul loolu. lislaam ni wax mooy ab jullit mooy mbokkam, ko dul ab jullit mooy ab noonam. kon itam bu fekkee ay nit dañoo noonoo dañuy xool ñoom ñaar lan moo leen boole, ba xam la leen boole ci kan la nekk ak kan moo ci am problème ci ñoom ñaar yi jëm koo saafara. waaye waxuñ ni rek bu kii bañee kii ñëw nga bañ ko, bu dee loolu la kon bu yàggee kenn du tudd kenn. waaye bokk na ci ngànt yi sa mbokkum jullit bu la defaree teraanga mbaa ak njëkk nga sant ko, ndax nit ñëw defal la lu baax, defal la teraanga, sant loo ko mel ne ku ko yëgu tamit, loolu day indi ak ñaaw njort, day indi ak yàqu-yàqu ci ànd gi, ndax ñàkk sant ga nga ko ñàkk sant mën naa indi ay njort yu ñaaw ci xelam. te lislaam moo digle ni nañu sant suñu diggante. bokk na ci ngànt yi tamit nee na bokk na ci àq yi mooy ñi nangu ngànt yi. gis nga ay nit bu ñu àndee faw kenn ku ne di nangul moroom ngantam. dafa am yu ñu bokk ñu ànd ci, am yu ñu wuute kenn ku ne jéggal sa moroom bàyyi ko ci la ngeen wuute mu doxal la mu war a doxal nga doxal li nga war a doxal. ak itam bu fekkee damaa am ngant ñëwuma ci yow wala nga yëgal ma am ngant ñëwuma, yooyu tamit foofu ñu koy comprendre di xam ne nit day am ngant, ñu bañ cee ñaaw njortu diw kat ñëwut, diw waxuma, diw wowuma, diw gisuma ko nga ñaaw njortu. déedéet, nit day am ngant ak du mar ba ñu ànd. même sax moom bu fekkee ñëwul wax la ngantam, yow fexeel ba créer ay ngant technique kat mën naa am lii mooy ngantam, nga jàppe ko noonu rek lépp la rafet. waaye bokk na ci àq yi boo nekkee ci ab jotaay sa moroomu jullit bul ko tudd ci loo xam si rafetut, moo xam mi ngi teew moo xam teewut, ndax tudd sa moroom jullit tamit ci lu ñaaw bu ko déggee day waral yàq-yàq am seen diggante. rawatina nag bu fekkee nag dañ koy tudd ci jotaay boo xam moom nëkk fa, la war yow jullit bi mooy nga défendre ko, taxaw aar ko, wax lu rafet ci moom, ndax loolu dafa bokk ci makaarimul axlaaq. te xadis nee na man zabba an irdi axihi kaana lahu xijaaba min annaar. sa mbokkum jullit bu ñuy wax ci moom lu ñaaw nga fexe ba défendre ko, nee na loolu day nekk barrage sa diggante ak safara yow mi nga xam si
yaa koy défendre waaye bokk na ci àq yi dañuy wax at taxfiif wa tarku taklif ànd yi baree bari bokk na ci li koy yàq mooy nga teg ma lu ma attanut ndax bu ñu àndee ànd bi rafet bis bu ne nga teg ma charge boo xam attanuma ko ba yàggee ma tàmbay dee daw moo tax nit ki bu ñu àndee da ngay fexe di oyofal toujours bul ñëw di ko teg bis ne nga bëgg koo laaj bis ne nga bëgg koo leb bis ne nga bëgg koo àbb bis ne nga bëgg koo liggéeyloo li mu war a mooy ba yàggee mu yokkat sonn tàmbali dee daw ak di tëju moo tax ñu ngi kon sa mbokkum julli tamit del oyofal yi nga koy teg ndax dana tax tamit seen ànd mën a sax waaye ak teg bu disee borom ba yàggee dee sàkk pexe moo tax ñuy wax ni kat ab ànd boo ko ci li koy saxal mooy nga moytoo teg nit ki lu diis gann mu continuer ak moom waaye tamit bokk na ci li saxal ànd jullit ñi mooy ñun suñu biir ñuy dimbalante di bañ a gàntu luñ man bu nit sàkkoo ci loo xam si mën nga ko te moom xam na ne mën nga ko defal ko loolu waaye bokk na tamit ne na bu nit ñëwee wax la secret boo xam ne laa wóolu ba déy ko nga bañ koo siiwal waaye tamit nee na bañ a tuxal am ndénkaan yooyu yëpp daa bokk ci yoo xam si day dëgëral àndu jullit ñi bu mujj bi mooy dañuy wax xillatul itaab ay nit bu ñu àndee di dund ay manqué day feeñ seen diggante ndax nit daa manqué ñëpp a manqué amul kenn ku mat léegi nag dañuy bëgg bul bari loo yedd nit ki ndax nit ki boo ko baree loo koy yedd ba yàggee mu xam ne kat yow mii mënoo koo muñal dara moo tax Ibn Taymiyya rahimahullah di wax ni kat suñu borom ci alquran dafa tudd ñett yi mooy as-sabrul jamil ak as-safhul jamil ak al-hajrul jamil muñ gu rafet la mooy muñ gu rafet mooy muñ koo xam ne si du ànd ak jàmbat waaye fekkee yow ne nee nga muñ nga ba noppi di jàmbat bu du woon nangam bu du woon diw su ma ci xoolu woon nangam nee na muñ ko day rafetut ndax yaa ngi ko boole ak jàmbat waaye boo xasee bu mu dëgër muñ rek mu jeex te nga noppi waaye li ñuy wax jëllale moom alxuraan naan fasfahi safhal jamil mooy lii nga wan ko gannaaw te bañ a yedd nit ki bañ koo yedd ndax boo ko yeddee muñatoo waaye bu mujj mooy alhajrul jamil mooy nit ki mbir mi nga wan ko gannaaw bañ cee wax bañ cee tontu ko ci wax ndax boo ci xasee ba wax rek léegi loolaa nga daan na ciy juddoo waaye bokk na ci yoo xam si tamit day waral jullit ñi ak bokk yi seen ànd rafet te sax mooy nit ki nga di ko woowee tur yoo xam ne moom la bëgg mooy an tad'uhu bi ahabbi asmaihi ilay nit ki fekkee tur wi neexu ko boo ko dee wooye ba yàgg seen diggante yàqu kon tur bi ko neex xam ne moom la bëgg wax ko fekkee daa bëgg koy wooye ustaas nekk ustaas bu dee daa bëgg ku naan ko sëriñ bi nekk sëriñ bi bu dee daa bëgg ku naan ko grand nekk grand waaye fekkee daa bëgg aw tur wax da koy wooye beneen tur bu ko neexut su boobaa nee na li muy waral mooy seen diggante mën naa yàqu kon lépp luy waral diggante bi rafet rek l'islam mi ngi koy sàkk julli ñi ngir ànd bi mën a sax waaye lépp lu koy ñaawal ak lu koy xajama tamit l'islam mi ngi taxaw di tere loolu ak tamit di bañ ñu dem ca allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim yaghfirullahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf